di wax ni dañu ñëw fi tay ci ndar muy suñu première étape ci tournée bi nga xamanteni dañ koy def ci plan Orsec. Plan Orsec nak dañ ko déclencher le 5 août bi passé ci ndigalu président de la République Macky Sall. Li waral plan Orsec moy sa yo xamanteni dem nañ ba yenn situation taxaw yenn taw mo xam taw la mo xam benen événement xew xew bu reuy bo xamanteni da fay indi jafé jafé ci askan bi plan Orsec président da fay jox instruction ñu déclencher ko mais li tax ñuy déclencher plan Orsec moy dañuy fexé ba lu nguur gi mënona def ben wala ñaar ñu gën ko baral waye tamit bolé dolé service état bi yépp di ci waxtan ak askan wi ngir xol nan lañuy safaré jafé jafé yi nga xamanteni mom lañu jankontel lolu mo waral tay lañu tambalé ni ci ndar dinañ jall ci yenen gox ak diwan ci réew mi bu ko défé fuñ ci mënti dem dinañ massaw ñi nga xamanteni ñoy askan wi waye tamit dinañ leen taxaw taxaw bi nga xamanteni mom lañ def ci walu ndox ku ne xam na ni ndox mom fi ñu tollu ci aduna borom xam xam yépp wax nañ ko ndox mu bari mi ngi wacc Sénégal waye mi ngi wacc fenen bo len di sétan télé wala ngeen di déglu radio wala sax di xol ci li nga xamni moy internet gis nañ ni réew yu bari ci aduna ëpp ñu doolé mën nañ ci lim ñu bari feulé ci Amérique bo démé Chine nga dem Brésil nga dem France fo ci dem ndox mi indi na fa ay jafé jafé yo xamanteni ñom jot ñu won wala xalaatu ñu won ni mën na nek waye fi ci Sénégal tamit jafé jafé bobu dab nañu bimu ñu dabé nak président ci plan Orsec dafa wax ni dem leen ngeen taxaw askan wi dem leen ngeen taxaw population yi dem leen ngeen xol li nga xamanteni mo gëna jamp ci safara ngeen indil leen ko lolu motax bimay ñew ma ngi and ak général Morsec mi jité sapeur pompier and ak directeur général de l'administration territoriale Mamadou Moustapha Ndaw and ak Pedro Si mi nga xamanteni moy directeur technique ONAS and ak wa service d'hygiène and ak gouverneur Ndar mu tertuñu and ak tamit préfet Ndar waye fekk fi tamit ki nga xamanteni moy adjoint wu maire wu Saint-Louis momit ñuy rafetlu djégo yi nga xamni jot na ko def jëmele ko ci population yi muy lu ëpp mat fanwéri moto pompe yo xamni jox nañ leen ko waye pompe yi ngeen dégg ñuy rir ci suñu ginnaw daw bi nga xamanteni mbir mi dem na ba tar xam nañ ni Sénégal dafa am ay dëkk yo xamni dëkku ndox la waye dafa am ay dëkk yo xamanteni fi nit ñi dëkke dafa nek ay dëkk way yo xamanteni yoonu ndox la woon naka jekk légui tan niñ koy waxe ci olof ndox du faté yoonam bo dëkke fo xamanteni yoonu ndox la woon wala dex la woon dex gi randu nga ñew dëkk fa bu tawé ndox mi day ball su fekente ni dem nañ touti rek ndox mi day tambalé ball ndax lu ñuy wax ci tubab nap bi da fay nek lo xamni dafa jégué souf ci dugg bi muy dugg ci souf ci ci ndoxum taw mi du mëna jël lepp li nga xamanteni souf ci du mëna jël lepp li nga xamanteni jugé na ci kaw asaman ci ba nga xamanteni su tawé touti rek fep day taw lool nak dafa am ay safara yo xamanteni dañ ko ci wara indi yiñ ci wara indi yi gëna jamp moy pompé pompage bobu su fekente ni tambali nañ ko ñu dem ci yenn gox yi ñu gis ni dañu sawar ci jappalé sapeur pompier yi dañ leen ci gëna ñaax di leen wax ni mbir mi ñun ñëpp ko bok muy état muy collectivité territoriale yi muy maire yi waye tamit muy population yi nga xamanteni ñi ngi ci biir gox yi te ñom xam nañ ko population yi xam nañ ko xam go xamanteni bu ñu ñëwé dañuy yakamti waxtaan ak yow wéccio ak yow li nga xamanteni mom lañ xalat ni mom moy safara ngir gëna mëna woyfal ni nga xamanteni mom lañuy dundé motax bima ñëwé fi ci ndar ba visiter fi nga xamanteni moy jaminar station ba fa nek visiter fi nga xamanteni moy bassin bi nek Pikine 700 visiter fi nga xamanteni mom moy Sordiagne jéxalé fi ci daru li nga xamanteni mom lañ fi setlu jangat ko fi waxtan ko ak population yi mais jël ko tout de suite comme décision avec ñi nga xamanteni ñoy sapeur pompier ak ONAS moy dañu wara yok gëna baral ni nga xamanteni mom lañuy pompé motax ci sasé dama joxé ndigal ni filék suba amna yenen pompe yo xamanteni dinañ ko indi wat fi ci diwanu ndar ngir fexé ba ndox mi nga xamanteni mi ngi ci kër yi wala nek ci digënté kër yi ci mbéd yi ñu gën ko mëna gaawal ngir pompé ko mu dem ci dex gi wala mu dem ci gëj gi waye amna lo xamanteni tamit faw ñu yeggé ko population bi nawet bi ñu né ku né nawet xamni jamono taw la taw nak bu yeksé dina indi njexital bu bari ci dundin doomu adama yi li muy gëna indi te mom lañuy ñaan sa su nek mu doon nawetu jam nawetu barkel mu doon nawet bo xamanteni da fay neex ci baykat yi neex ci ñi nga xamanteni moy ñi nek ci Sénégal yépp ndaxte bu gantax gi
djébé liñu ji sax bañu mën ko jëfëndiko ñëpp ño ci sant yalla donc ndox amna ndariñ amna solo ta nawet liñuy ñaan moy taw am mais dañuy ñaan sa yu taw amé na doon taw jamm na doon taw bo xamanteni du andak lorangé na doon taw bo xamanteni dina indi ay meññef yo xamanteni dinañ ko jarriño waye ci bir taw bobu dina indi ay galankor galankor yi muy indi li ci jitu moy ñi nga xamanteni day nangu sen ay kër wala day nangu sen ay yoon lolu nak daw président de la république buñ ko gisé daf ci am djégu bu am solo buñ ci dox bo xamanteni sank capitaine Fall bi nga xamanteni mo jité fi diwanu sapeur pompier ci Saint Louis léral nako amna pompe yu bari moto pompe électro pompe yu bari bari yo xamanteni président daw jënd nako té biñ ko jëndé dañ ko tass ci réew mi amna yo xamanteni mi ngi fi ndar amna yo xamanteni ñi ngi Dakarou amna yenen yo xamanteni ñi ngi ci yenen gox ci réew mi mais fuñ ci mënti doon lepp lo xamanteni aajo nañ ñu gëna baral pompage bo lañu gëna yok moto pompe yi dañ koy def motax ma joxe ndigal ñu indi fi pompe bala ëlëk ki nga xamanteni tamit amna benn étudiant bu ma doon waxtanal bi yakarna mang koy seen nele ci ginnaw mu tuddu Mohamed Gueye mi ngi ñu doon wax ci walu service d'hygiène ak li nga xamanteni moy fièvre yi and ak nawet da fièvre yoy sa yu ñëwé dañuy soxla pompage service d'hygiène tontu nako sank tambalé nañ pompage bi pikine waye dañ koy woyel ba fi ak suba tamit li nga xamanteni moy pompage bi dinañ ko indi lool moy li nga xamanteni mom la bëggona joxé comme message di len gërëm di wax ni fi ak fin août début septembre loolu moy li nga xamanteni ñi seen xam xam macc jëm ci walu alam bi ak ci walu jawuji nenañ jamono bobu la taw di uppé kon ñun ñep muy état population ak collectivité territoriale di maire yi dañuy fagaru waye tamit di wajal jamono yi nga xamanteni sa yu ñëwé taxaway bi ci am yépp ñu war ko am inshallah rabbi jërëjëf.